Chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ mu doon société politique religion développement économie culture léppay leer fii ci Canal Actu mooy seen canal d'information bi gën a mag gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. De leur événement. Je vous remercie et je vous encourage à aller de l'avant dans les études, mais aussi dans vos activités qui sont importantes pour l'éducation, mais aussi pour la motivation des élèves dans les éducations apprentissage. Je remercie notre proviseur, mais aussi je remercie le corps professoral qui sont ici, qui n'ont ménagé aucun effort depuis le début de l'année jusqu'ici, et pour transmettre le savoir aux élèves. Et je vous exhorte à continuer dans cette lancée, chers élèves, chers membres du club de littérature, d'art et de philosophie, mais aussi aux autres membres des autres clubs, le club de sciences, le club d'anglais et les autres clubs aussi. Donc, je vous exhorte à continuer dans cette lancée et je vous remercie pour le choix que vous avez fait sur ma modeste personne. Merci à vous, merci chers élèves, merci chers clubs. Rahmani Rahim. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax monsieur le proviseur, monsieur l'administration, chers membres de l'administration, chers enseignants, chers élèves du lycée Mbacké 2. C'est avec une immense émotion, une grande fierté et une profonde gratitude que je me tiens devant vous aujourd'hui, honoré du choix que vous avez porté sur ma modeste personne. En tant que membre, en tant que marraine de cette journée culturelle et plus particulièrement de cette journée dédiée à la littérature, votre geste me touche au plus profond du cœur. En tant que députée, mais aussi en tant que femme engagée pour l'éducation, la culture et l'inclusion, je vois dans cette marque de confiance un appel davantage d'engagement auprès de votre jeunesse. Vous avez décidé de célébrer la littérature, de miroir de notre société, de levier de conscience, d'émancipation et de rêve, dans un choix noble et ambitieux, car lire, c'est comprendre le monde, écrire, c'est le transformer. Chers élèves, vous avez toute ma reconnaissance, mais surtout vous avez mon soutien. Je m'engage publiquement à vous accompagner financièrement et matériellement pour la réussite de ces journées culturelles. Cherchez des partenaires techniques et institutionnels qui pourront vous apporter appui, soutien, logistique et visibilité. Militez pour que vos initiatives soient étendues au sein de l'Assemblée nationale, car nos écoles doivent être un foyer créatif de l'indépendance. Ensemble, construisons une jeunesse cultivée, audacieuse et consciente de son rôle dans le Sénégal de demain. Je vous remercie. Vive le lycée Mbacké 3, vive la culture, vive la jeunesse. À l'année prochaine. Et en marche, et bien en marche, au lycée ex-CM Mbacké 3. Donc je ne saurais dire que merci. Merci au gouvernement scolaire. Merci à mes chers élèves. Merci à Madame le proviseur qui m'a fait l'honneur de m'inviter ici à cette fête, à cette belle fête. Merci à tous, que la fête soit belle.
Bachir di ko ñaanal sunu borom bàyyi ko fii mu ànd ak wér ak la xalif général des Baye Fall di ci teg la xalif général des Tidiane bi nga xamante ni ku ñàkk kii ñaan la te dama koy wax ci sama discours yu bari su demee ba naan ab taalibeem yóbbu ko Màkka mu ne ko sëriñ bi lan laa lay ñaanal mu ne ko ñaanal sëriñ Muntaxa mu gudd aw fan parce que bu guddee aw fan lépp baax kooku ku ñàkk ki ñaan la kon si Malick ñu ngi lay ñaanal sunu borom gën a guddal sa fan. di nuyu aussi la sunu famille catholique bi nekk Mbacké muy labbe ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant. fii ci école bi ñu ngi jël sunu nuyoo di ko jox madame le proviseur di ko nuyu ci turu ndaw yi Mbacké yëpp. man la Serigne May Seck président conseil communal de la jeunesse de Mbacké nekk taalibe Serigne Touba. merci Didier dama bëgg yéen élèves yi ngeen bàyyi tuuti may ma tuuti ma am wax bu ma wax ak yéen bu am solo ci man et jàpp naa ne bu ñëwee si yow dinañ am solo ci yéen dama koy tàmbalee ci xale yi doon def léegi arts martiaux léegi nii dañuy wax benn phrase bu am solo ñu naan un sportif ne doit pas tenir compte du temps mais du contexte loolu bu ñu koy wax lan mooy solo si xale yi dañ ko wone léegi contexte bi moo waral ñu def seen prestation dans des conditions de précarité et dans des conditions très difficiles lu tax ñoom ñu réussir ko parce que ci conditions yi ñoom la ñuy entraîner xamuma leen maa ngi leen di soog a gis mais dans les réseaux sociaux tout à l'heure xale yi ñu ngi jouer un thème très intéressant muy IA intelligence artificielle ñu ngi koy jouer di ko wax mais ñu ci bari bàyyiwuñu xel ci xale yi thèmes yi ñu doon avancé te dañu toll ci monde boo xam ne monde de la science la dominé par la science mais la science elle n'est pas mauvaise mais la façon qu'on utilise la science qui est mauvaise la science elle n'est pas du tout mauvaise mais la façon dont on utilise la science qui est mauvaise loolu dafay am solo ñu bàyyi ci xel ñun waajur yi bala may agsi ci corps professoral bi nga xamante ni suñu taxawee fii tey di wax jàngalekat moo tax kon dañu war a gën a mën a jox gëdd jàngalekat bi ci gën a tuuti ba ci gën a mag jàngalekat yi au retour ñu xam seen bopp xam ñoom ñooy kan parce que ku tekk ci réew mi jiite réew mi ci loxo jàngalekat nga jaar suñu demee ba ay jàngalekat di ridiculiser seen bopp pour nit war nañ xoolaat seen bopp jàngalekat yooyu ñoom ñan lañ est-ce que ay jàngalekat lañ bu ñu demee ba tëdd seen néeg est-ce que danañ xam ne ñoom lu tax ñu ne parce que léegi le problème qui se pose mooy que ne situation oblige moo tax beaucoup de gens di emprunter des métiers mais métiers yu nekkul ay métiers yoo xam ne dañ ko bëgg par le cœur suñ ko bëggee par le cœur danañ xam li ñu def moom mooy lan li ñu leen dénk moom mooy lan parce que dañ leen dénk avenir d'un peuple lañ leen dénk d'une nation moom lañ leen dénk te ñooñu bu ñu amul ay valeurs yu ñu leen inculquer à la base âge duñ ko mën a inculquer xale yi donc loolu dama nekkoon benn cri de cœur boo xamante ni il fallait que ma wax ko vis-à-vis des jàngalekat ñëpp nag parce que fii ku fi taxaw di wax rek jàngalekat moom moo def xam-xam ci sa bopp kon yéen xale yi xam leen cër bi ngeen war a gën a mën a joxaat seen professeurs yi seen enseignants yi seen ñi nga xamante ni aussi ñoo nekk dans les centres de formation professionnelle et technique muy les apprenants ngeen xam ñi leen di jàngal xam-xam ñi leen di jàngal métier ñan lañ parce que adduna bi moo toll léegi ci jàng métier xale bu ñëw sama bureau man sama adduna bépp éducation la yéen xam ngeen ko mais damay remercier le gouvernement scolaire de l'année passée et année bi parce que l'année passée da ngeen ma ko parrainé fekk ma nekk ci ndog-ndog te waxuma leen ko mais li ma waroon yëpp def naa ko dafa tombeek jour boobu ñu ñuy arrêté ci wàllum xeex bu ñu doon xeex pour la commune de Mbacké man du ma xeexal kenn sa cause cause boo gis sëriñ May di ko porter c'est une cause commune la et moi je suis trop communaliste je suis trop koo xamante ni dafa bëgg commune am fi mu goxam bi mu dëkk ba biñ ñu arrêté daaw bëgguma ko wax le président bi fi nekkoon dama bàyyi ba ñu jàpp ñu yóbbu ñu commissariat après la nuit laa ko jot téléphone pour expliquer ko lu tax ñun ñu absent ñëwuñu ci cérémonie bi ñoom ñu am kóllëre ren cette fois ci ñu ñëw tamit ko daan ma koy boole ma ci parrain yi
kon yéen ñu am kóllëre ngeen te kóllëre lu jar a sàmm la si doomu aadama parce que ku tedd ki da ko xamoon da ko amoon da ko daan jëfee. su ma paree si loolu may ñëw si ki nga xamante ni man moom laa yaakaar tey ëllëg ci suuf bu ma demee sama bàmmeel muy Serigne Touba muy sama exemple parce que dafay wax benn phrase bu am solo benn citation bu am solo boo xamante ni dañu baax ñu koy jàngal xale yi. dafay baax aussi dans les cours parfois professeurs yi sàcc di jàngal xale yi benn livre wala benn poème boo xam ne Serigne Touba bind na ko ñu naan ko nax ju te nax ju boo ko jàngee dafay jàngal xale bi dafay jàngal mag bi comportement am nit ku nu mu war a comporté woo ci këram ci biti ba ci école bi nan la war a comporté woo pour mën a nekk quelqu'un si réew mi. Serigne Touba di wax qui se décourage vite celui qui se décourage vite ne sera jamais l'élu de sa génération. loolu moom mooy lan mooy Serigne Touba daf leen a xamal que ne ki nga xamante ni dafay gaaw a découragé mooy lan man ma am un projet porté ko boo ko porté ñii dañuy négatif lañ ciy gis ñii gis ci le positif bu fekkee da nga bàyyi xel ñiy wax lu négatif rek doo atteindre jamais sa objectif. loolu la leen Serigne bi bëgg a jàngal su woon loolu Serigne bi du atteindre objectif am Serigne Touba waxuma waxu lu ko yàlla may de mais nit rek en tant que doomu aadama rek Serigne Touba dafa amoon fit mais fit bi yëpp lu ko laloon mooy njub moo ko laloon njub moo ko laloon. kon donc loolu de Serigne Touba am moom la maam El Hadj Malick am moom la Baye Niass am moom la Baye Laay am dañoo dem di construire ba construire ay nit te boo construire ni rek construire nga nation. je crois que Nelson Mandela moo ko doon wax loolu yéen jàngalekat yi yéen a ma ko gën a xam kon ñun amuñu référence benn bu gën a rëy suñu tarixa lu tax may wax loolu la majeure partie des politiciens ngeen baal ma si kàddu gi politique bonul mais façon bi ñu koy defee Sénégal moo bon. da ngay dégg ñu ñëw ñu la bu leen déglu ndigal ku leen koy wax kooku du nit ku baax ku ne laa leen bu leen déglu ndigal kooku du nit ku baax du référence lu tax ma wax leen ko moom mii taxaw di ko wax en tant que politicien ndigal lay déglu parce que parti politique am lay topp ay nuñ seen i valeur seen politique nu ñu ko tëralee mu ci topp di ci dox kon moom ci ndigal lay dox ba pare yow mu ñëw yow en tant que citoyen bi ko war a fal mu ne la bul déglu ndigal fan la koy teg te moom bu faatoo dafay bëgg sëriñ bi ñëw tiim ko jullee ko lu mu si jublu pour suñu borom jéggal ko te njéggal suñu borom rek ko am kon ñuy respecter population bi mais pour leen respecter leen yéen a war a gën a mën a respecter seen bopp mënoo leen a fal nit ba pare toppaat ci ginnaawam di lambari mënul ne c'est pas possible nit ñi bu ngeen leen falee ñoo war a nekk seen esclave mais yéen waroo leen nekk seen jàmm fekk Sénégal tollul foofu mënuñu avancer dañuy nax suñu bopp rek sëriñ May day ñëw taxaw fii soxla mairie bu Mbàkke taxaw di wax lu ko neex ba jot si mairie bi nit ñi bu ñu koy woo du ñu ko jot waxuma woo jot sax mais bu ñu ko invité sax du ñëw man au moment où je vous parle je devais aller à 4 cérémonies bi si mujj mooy à l'université de Dakar dama koy mujj fomm parce que mënu ma woon bouger te waxuma et je devais être à Dakar à 19h incha allah mais dama koy mujj fomm ndax lii jar na ko beneen bi mooy forum de la jeunesse il y avait un forum organisé par JPS les jeunes patriotes du Sénégal donc mu nekk affaire bu am solo bu ñu fa doon wax di ci waxtaan si wàllu seen développement nit ñi nu ñu def ba avancé kon jàpp naa ne bu ñu ñëwee taxaw fii lu tax ma génn si base bi ñëw taxaw fii c'est juste que pour wax leen que ne xale yi doon joué fii tàngaay bi ñu doon dund ñun aussi ñu ñam ko xam lan mooy réalité saf-saf bi lan mooy réalité tàngaay parce que yombul woon xale yi di prester fii su ma jógee si loolu may wax si seen président bi nga xamante ni moom mooy président Fosco bi c'est un jeune éduqué un jeune très poli un jeune bi nga xamante ni ku bari sutura la ku bari kersa la dama bëgg yéen ñëpp ngeen tàcc ko donc di wax ne référence la fu may tëjee samay kàddu mooy fléau bi xew te parents yi xamuñu ko wala professeurs yi xamuñu ko wala ñu bari xamuñu ko mu ñaan volet liñ naan volet moi je suis le coordonnateur de Amnesty International dans le département de Mbacké lu ci bari dama si yëngatu ci côté xale yi mais naa leen xamal yéen jàngalekat yi nekk si école yi prêtez leen attention xale yi bu baax a baax parce que volet ni ngeen koy waxee ñu koy dégg ñu naan ko suus nekkul drogue boo xamante nii nit mën na ko jël nga xam ko nii te xamoo expliqué wuñ la ko wala jàngaluñ la ko nu yan kii lay def manifestation lay def si xale yi et dafa bari léegi si école yi xale yu bari dañ koy jël nekk ci école yi te du ngeen ko xam mu nekk benn fléau bi nga xam ne mi ngi détruire la jeunesse de Mbacké beneen bi si toppaat mooy gains bi xale yi ñu ngi gains de partout mais gains bi yëpp dafa am ay mag yu ko waral yu nekk ci dëkk bi mooy mag yi nga xam ne ñoo jël gains bi di ko jaay xale yi te diluant ñëpp xam nañ ne c'est pas destiné pour nit di ko utiliser c'est pour autre chose
kon loolu dama bëggoon bàyyi ngeen yéen professeurs yi ngeen bàyyiwaat xel bu baax a baax si xale yi ñëw ngeen leen téye ci classe yi parce que parfois changement yu radical la ñu am yoo xamante ni soo posé wu la question lan moo ko waral rek doo xam lan moo ko waral et fekk na ne 15 bi moo koy def fekk na ne leneen li nga xamante ni mooy volet moom moo koy waral et mu nekk drogue boo xam ne dafa yomb loolu si biir dëkk bi et donc maa ngi wàcce foofu samay kaddu di tuub bu baax a baax bu amee lu ci dëng ci man la maa ngi koy jéggalu su amee kenn koo xamante ne li ma wax aussi blessé na la maa ngi koy tuub nga jéggal ma ko doomu aadama bu matadi rek moo doon wax maa ngi jéggalu si kaddu yi bu baax a baax je vous remercie. L'année passée, de pareille période, sous un chaud soleil accablant, monsieur le proviseur du lycée de Aïrelao, là où j'ai été censeur durant 4 ans, monsieur Mohamedou Khalid Tala, qui m'a d'ailleurs beaucoup marqué, m'avait donné l'opportunité de m'exprimer devant une assemblée aussi auguste que celle-ci, avant de procéder à l'ouverture culturelle, s'il vous plaît, moment de divertissement et de formation, mais surtout d'exhibition des innovations. Depuis hier, les clubs d'arabe, les clubs scientifiques, d'anglais, d'EPS, de littérature et de philosophie se sont affirmés sur la scène. Cet après-midi d'été, je me réjouis d'être parmi mes honorables invités, mes chers élèves, sur cette terre d'exil volontaire, Mbacké, la terre sainte du mouridisme, où la communauté est profondément ancrée dans ses convictions religieuses. Je dirais point, tout vient à point à celui qui s'est attendu. Mais aujourd'hui, cet adage s'implique à nous. Les desseins du Dieu sont insondables. Je m'en vais saluer dès l'abord les autorités religieuses, politiques, coutumières et académiques de Touba Mbacké et de Diourbel, particulièrement à Monsieur le ministre de l'Éducation nationale, Monsieur le directeur général du bureau d'information de la communication du gouvernement, Monsieur Mango Gom, qui est l'un des parrains, Monsieur le député, Cheikh Mbacké et ses représentants, Madame Seck, députée de Mbacké, Serigne Mbaye Seck, PCC de la commune de Mbacké, Messieurs les inspecteurs académiques, Madame l'ancienne principale, actuelle principale de Touba Belel, Messieurs les inspecteurs de l'éducation et de la formation, les directeurs, Monsieur le censeur des études du lycée Mbacké 3, l'intendant, les professeurs, les surveillants généraux et les surveillants, les gardiens. Chers élèves, nous voici à l'ère du numérique, où les machines ont fini de conquérir le monde en le déshumanisant et en le propulsant dans un état quasi robotique. La plupart des gens n'éprouvent plus aucune empathie. Le désordre et l'indiscipline, la tricherie et la paresse, la violence morale sont immiscées dans nos vies. Des contre-valeurs qui ne cessent de pousser l'homme à la perte de son identité première. Face à cette situation, le ministère a mis en place un mouvement avant-gardiste d'une renaissance humaine ayant pour but de revaloriser l'être humain tout en lui inculquant des valeurs originelles dès son plus jeune âge. C'est dans ce contexte que s'inscrit la NITE, nouvelle initiative pour la transformation humaniste de l'éducation, dans un élan purement humaniste, dans sa première acception du cognitif à l'évolution positive de l'être pour une meilleure version de lui-même. L'éducation, en incluant l'instruction et la formation dans ses volets, demeure un pilier indissoluble dans la mesure où elle renforce les capacités intellectuelles, le raffermit dans ses relations tout en le faisant interagir
de manière saine, efficiente et consciente. La culture hellénique est sciemment louable depuis l'aube des temps, car c'est à travers elle que les sociétés ont pu bâtir des nations où les hommes férus d'esprit critique et inclinés vers un désir sempiternellement inassouvi nous ont gratifiés d'un lait immuable et éternel. Chers élèves du lycée Mbacké 3, je vous exhorte au travail, car votre avenir dépend de vos actes posés aujourd'hui. Je remercie toute l'assistance d'être venue nous accompagner en ce jour. Bonjour, Madame la proviseure. Bonjour, Madame l'ex-principale du lycée CM Mbacké 3. Bonjour, le corps professoral, en somme, l'administration pédagogique du lycée CM Mbacké 3. À travers ma modeste voix, surveillante du lycée CM Mbacké 3, de par ma personne, au nom de tous les surveillants, nous vous disons merci. Car, après des efforts effectués, voilà donc le résultat que les apprenants ont eu aujourd'hui à nous magnifier de manière très excellente. Je ne saurais être très long, vu que la parole m'a été donnée par hasard, mais je dirais seulement que par les renseignements reçus, ce que je dis, c'est que la jeunesse doit se valoriser. Qu'est-ce qu'on dit? Dis-moi, quelle jeunesse tu as? Je te dirai quel avenir tu seras. Les élèves du CM Mbacké 3 sont donc nos préjugés. Nous espérons avoir les meilleurs cadres des lendemains meilleurs venant donc du lycée ex-CM Mbacké 3. Alors que la fête soit belle, déwénati. Merci beaucoup, Madame Kandji. J'ai fait mes études ici, pas loin d'ici, à Bambey, du CM Djeri Fall au lycée de Bambey. De là, je suis parti pour aller à l'université Gaston Berger, où j'ai rencontré une grande dame, une dame qui a été toujours intelligente, qui a été toujours travailleuse, qui a été surtout toujours très sérieuse. Il s'agit de Madame Awa Cheikh Sy. J'avoue que je suis le directeur du bureau d'information et de communication du gouvernement. Je suis très peu connu, même si je suis journaliste. Je suis dans la presse écrite et autres. Bon, j'ai écrit 2 petits livres. J'ai toujours aimé la littérature. C'est pourquoi peut-être j'ai toujours aimé être en compagnie de cette dame, Awa Cheikh Sy. C'est pourquoi quand elle m'a parlé de ce parrainage, je me suis dit que même si ça ne fait pas partie de mes habitudes, je vais y aller. Je vais aller à Mbacké et je vais aller la voir, l'occasion faisant le larron. Donc je vous remercie pour m'avoir offert cette occasion pour être ici, pour s'adresser à ces élèves. Parce que pour leur dire que rien n'est impossible. Nous tous, nous sommes issus de familles très modestes. On s'est débrouillé pour être là où nous sommes, dans la haute administration. Ce n'est pas un secret, c'est juste être persévérant, être sérieux. C'est pourquoi nous sommes là et nous pouvons dire que nous sommes fiers d'être là. Nous sommes fiers d'être issus du Baol. Nous sommes fiers d'être issus du Baol des profondeurs. Nous sommes fiers d'être issus de familles modestes. Mais quand même, nous avons eu l'obligation de réussir. C'est pourquoi quand on m'a nommé directeur du bureau d'information et de communication du gouvernement, j'ai aussi dit au Premier ministre et au Président de la République que nous avons une obligation de réussir. Parce que les Sénégalais nous ont fait confiance. Ce n'est pas pour nos beaux yeux. Ce n'est pas pour notre intelligence. C'est parce qu'ils ont confiance en nous. C'est pourquoi on doit s'efforcer, on doit redoubler d'efforts pour réussir. Je pense que la réussite est au bout de l'effort. C'est une formule que tout le monde connaît, mais il faut aussi qu'on l'applique. Donc, Awa Cheikh Sy, je vous remercie. Et je sais que vous aimez les défis. Vous êtes venu ici il y a pas longtemps. Vous m'avez appelé dès le premier jour pour me dire qu'il y avait trop de problèmes dans l'école. C'est comme si c'était votre maison. Et vous êtes lancé